أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين mbokk yi ñuy topp te dañuy toppee fii ci seen chaîne YouTube Al Mounir TV ñu ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen jotaayu burdu tey di bunt bu mujj bi ñuy sant yàlla bu baax gannaaw ba ñu ñëwee ba war koo matal tey incha allah tey nag Mouhamadul Bousayri di ndokkeel tamit mboolem koo xam ne gàmmu si nga fii ci Tiwaawoon di ñaan yàlla nangul ñu suñu gàmmu gën jaar rafet nangu leen incha allah ci barke borom guddi gi ci barke tamit ki nga xam ne moo ko fi woote woon te mooy Seydil Haaji Malick radiyallahu anhu ala baabi man sanna sunnatan xasanatan ko wax képp koo xam ne sos nga sunna bu rafet ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ku sos sunna bu rafet kooku mboolem tuyaaba ji ci jógee am nga ko ak ku képp ku ko defati rek tuyaaba ji dana la fekki kon fépp fu ñuy gàmmoo ci Sénégal rek Seydil Haaji Malick dana ci am niki noonu tamit nee na woon man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd képp koo xam ne sos nga suñ mbir mii lu ci bokkul kooku lu ñuy delloo la waaye nag boo ci sosee lu ci bokk nag mooy déggin bi mooy mafhum bi boo ci sosee lu ci bokk moom kooku macha allah day yokku rek te mooy man sanna sunnatan hasanatan moo firi mafhumu hadis bale bu ko defee rek muy dugg tamit ci aaya alquran bi nga xam ne day wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun yàlla daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ne ci ngëneelu yàlla ak ci yërmandeem loolu moo jara bégee moo jara kontaane moo jara feete te nag firin bi mooy ngëneel bu gën a mag bi ñu yàlla jox mooy indil ñu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moo fi jëlee lëndam indi fi leer mottali mission mboolem yonent yëpp kon kooku ngëneel la ci ñun kooku yërmande la ci ñun dañ ko war a feete dañ ko war a màggal fa tabarakallahu kon mboolem ñi nga xam ne ñi ngi gàmmu foofu mooy seenu teguwaay bu ko defee rek kon ñu dugg ci bunt bi tey Mouhamadul Bousayri di wax ci wàllu bi maanaa di déyaale ak suñ borom tabaraka wa taala jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla fajal ko ay aajoom mu ne nag yaa akramal xalqi yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindeef yi maali aw ma man aluus bihi koo xam ne danaa wéeru ci moom si waa ko kudul yow inda xululil xaadisa ci wàccu xew-xew ba al amim bay aji màgg yowmal qiyaama la ci nam mu nee na amul kenn ku may wéeru kudul yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog boo xam ne ñëpp tiit nañ te loolu lu neex a dégg la ndax keroog dañ naan danañ dem ci yonent bu nekk ngir mu ñaanal ñu intervention danañ dem ci Adama dem ci Nuux dem ci Idris wàcc ba ci Ibrahim wàcc ba ci Isa gannaaw balaa Isa sax danañ wàcc ba ci Moussa waaye yonent bu nekk daf naan nafsi nafsi sama bopp laatal waaye biñ ñëwee ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nar a julli ñaari raka yàlla ne ko déedéet fii julli amatu fi laajal ñu jox la nee na sàkku la rammu ñu rammul la kon comme nag moo ñuy ramm keroog yawmal qiyaama bu la neexee kon nga ne mooy suñu wéeruwaay foofu waaw mooy suñu wéeruwaay jël ñu yóbbu ñu ci yàlla ne yàlla sa jaam yi kat bëggoon naa nga rus ma ci ñoom rammul ma leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam su boobaa yàlla ne ko kon rammul nañ la loo bëgg rek koo bëgg mu dugg rek mu dugg kon Bousayri loolu la wax fii mu ne yaa akramal xalqi yow mi gën a tedd ci mbindeef yi maali aw ma man aluus bihi ku ma wéeru ci moom si waaka kudul yow inda xululil xaadisa ci wàccu xew-xew ba al amim bay aji màgg moo keroog yawmal qiyaama walan yadiqa nee na xatul rasulallah yow yonent yàlla bi jaahuka sa daraja bii ci man maanaam sa daraja xaj naa ci waaw sa daraja bi nga xam ne yàlla jox na la ko ñu ngi ciy rusee man xaj naa ci waaw lu ñu bëri man xaj naa ci man Bousayri kon xajal ma ci isil karimu ci jamono boo xam ne aji tedd ji te xallaa ma nga takkaayoo bismi muntaqimi ci turu muntaqim mooy aji fayu maanaam keroog yow man qiyaama nga xam ne yàlla ma ngay fay jaam yi seen jëf yu ñaaw képp koo xam ne jëf na jëf yu ñaaw mu fay la ku jëf-jëf ju rafet mu fay la nee na keroog yawmal qiyaama sa daraja xaj naa ci ba yàlla man maa jéggal bi maanaa sa ràmm la ci nam ndax fa inna min juudika ci sa dégg nga ci sa tabe la amee ad dunya àdduna wa darrataha ak wujju àdduna mooy alaxira darratu mooy wujju ci diggante ñaar ñoo xam ne ñoo bokk jëkkër nga xam ne ku nekk ci ñoom ñaar ma ngay loru ci séddoo gi muy séddoo borom këram moo tax ñu tuddee ko baatu darratu wujju àdduna nag mooy àllaaxira
wa min ulumika nee na ndax àdduna lim bëgg àllaaxira bëgg ko waaw wa min ulumika jógee na ci sa xam-xam yu ilmal lawxi ci sa xam-xam yi la jógee ilmal lawxi xam-xamu lawx mooy lawxul mahfuus wal qalami ak xalima ngay bind ci lawxul mahfuus nga xam ne képp ci ñun sa turan fa say jaar-jaar fa nga war a jaar kañ nga war a dee kañ nga judd ñaata nooy lépp détail yëpp yàlla bind na ko foofu waaw nee na nag lawxul mahfuus ñaar la lawxul mahfuus yonent bi am nañu ko koy tuddee moo tax Seydi El Hadji Malick daan ne salli ala lawxikal mahfuusi waaw ci Taysiir ba mu julli foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lawxul mahfuus nag bi nekk ci kaw mooy fa lañ bind jëf yi nee nañ nag fii ak eggul ci baytul maanaam amul foo xam ne maanaam dara dépassé baytul maanaam lawxul mahfuus luñ fa bind moom ñaan mën naa tax ñu effacer ko jaam bi ci ndogal bu ko war a dal ak yooyu sarax mën naa tax ñu effacer ko waaye bu dépassé lawxul mahfuus am na fu muy egg su boobaa exécution rek moo fay am su boobaa amatul dellu ginnaaw kon nag nee na yow yoon ci sa xam-xam sallallahu alayhi wa sallam ci la lawxul mahfuus jógee ci la xalima gañ koy bindee jógee yow it yaa tax ñu sos àdduna ak àllaaxira mu ne yaa nafs yow sama bakkan kon laa taqnati bul naagu min sallatin ci tarxis boo xam ne azumoon mag na muñ ci namu bàkkaar ndax innal kabaayira naka bàkkaar yu mag yi fil xufraani ci buñ la ko jéggalee kallama mi dafa mel ni ki bàkkaar yu ndaw yi buñ la jéggalee sa bàkkaar yu mag yàlla ni muy jéggalee bàkkaar yu mag noonu lay jéggalee bàkkaar yu ndaw ndax nit munta dund te du mooy yàlla waaw moo tax mu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkoon du ngeen di mooy yàlla di leen jéggal ma ragal ci yéen lu gën a garaaw mooy yàlla te mooy lan yëg sa bopp moo gën a garaaw lan mooy yàlla mu ne laalla rahmati rabbi xëy na yërmande sama boroom xëy na yaqsimuha bu koy séddale taati dana ñëw ala xasabil isyaani ci kem mooy yàlla yi fil qisami ci séddale mu ne xëy na yàlla buy séddale yërmandeem ku ëpp mooy yàlla yaay ëppale ca yërmande ga nee na xëy na loolu noonu lay demee bu fekkee noonu lay demee kon sama yaakaar juddu na kon bakkan yow bul naagu alquran nee na laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmande yàlla kon sa bàkkaar lu màgg-màgg bul naagu ndax mooy yàlla ak jaam ñoo ànd mu ne yaa rabbi yow sama borom wajaal defar raja duaa yi am nañu def raja yi sama yaakaar am nañu def duaa yi sama ñaan xayra mun akisin bu mu nekk loo xam ne dafa jot maanaam sama yaakaar yàlla bu mu tas la dayka ci yow wajaal yàlla nga def xisaab yi sama xisaab xayra mun xarimi bu mu nekk loo xam ne dafa xët maanaam loo xam ne dafay ñàkk a mat hakaza maanaam xisaab ma xisaaban yasiira fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran ja moom lay ñaan maanaam xisaab gu jàppandi goo xam ne ci sa yërmande nga koy teg ndax nit ki loo mën di def maanaam bu la yërmande yàlla jàppalewul mënoo dugg aljanna ak loo jaamu yàlla nag moo tax jaamu yàlla ba nga xam ne daf ne woon moom du takki jabar ndax bu takkee jabar da koy tooñ moom nay jaamu yàlla rek nga xam ne du yoreel kenn àq kooku ba mu dee yàlla ne ko ma àttale sama yërmande wala ma àttale ci sa jëf mu ne ko àtte ma ci sama jëf xëy na booba naw na jëfam bañ xoolee jëf ji maanaam eggul fenn ndax yàlla daf ne ko yow li waroon a judd ci ay doomu aadama nekk sa ndigg li nga rey leen nga deewaale leen kooku rek àq la kon àq jan woon dal nga ci àq ji ko gën a metti hakaza benn borom xam-xam dem na ci boo wax mu ne ki nga xam ne maanaam pour wane ne rek doomu aadama mënta ñàkk def àq mënta ñàkk def bàkkaar boo xam ne yàlla mën na ko koo toppee wala mu tooñ ko moroomam ëmb gi la sa yaay ëmb mu ne kooku rek àq la ndax coono ya nga koy teg ba ngay judd tamit métti ba nga ko teg kooku rek àq la wax dëgg yàlla kon yërmande yàlla rek moo ñu mën a jàlle waltuf na nga ñeewante bi abdika ci sa jaam fi daare ni ci ñaari kër yi inna lahu aji nekk la ñeel ko sabran muñ goo xam ne mata tad'uhu saa bu ko woowee al ahwalu tiitaange yéen hasimi dégg nga mu daal di màbb mu daal di daw maanaam muñam lu mu rëy bu am na tiitaange yi fi muy toll rek dootul mën a attan muñ googu waaw maanaam na nga am lut fu ñeewant lépp ci ñeewant la nekk ndax wax nañ yoon ci Adama alayhi salaam nam nekkee woon ci aljanna ak aljanna nam neexee boo ko comparé ak kaw suuf nan la mën a ñëwee ci kaw suuf ak àdduna ni mu mettee rawatina boo ko comparé ak aljanna mu mën fee dund ba génn àdduna
moom yonent yàlla aadama mook xawwa kooku lutfullahi yàlla moo jël ñeewantam def ko ci ñoom moo tax ñu mën fee dund kon moo tax ñu fonk tur yàlla boobu di latif kon yàlla nga ñeewante sa jaam bi ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira ndax lu muñ dégg nga léeg-léeg affaire yi ëpp ko doole muñ nag nee na ñett la muñ ci topp yàlla ndax boo muñul doo topp yàlla comme ni ko yàlla santaane muñ tamit ci bàyyi mooy yàlla yi moo gën a metti nag moo gën a jafe muñ ci bàyyi mooy yàlla moo gën a jafe ci muñ topp yàlla ndax bëri na kuy topp yàlla fekk bàyyiwul mooy yàlla kooku mën na bàyyi xel niki noonu tamit muñ musiba yi ak balaa yi nga xam ne yàlla moom la lay teg muy ñett am ñu ko tënk ci ne as sabru fillah wa sabru min allah wa sabru ma allah ñetti muñ yooyu tamit am na kon loolu la Busayri ñaan mu ne wa asal na nga digal li suux bi salaatin ñeel ay niiri xéewal niiri julli min ko yu jigee ci yow daa imatin yu sax dappet ala nabi mu jëm ci yonante bi mun xëllin dégg nga ci aji dotti taw bu am doole wa mun sajimi ak taw boo xam ne day yool di tooyal fépp nee na julli gu mel noonu yàlla nga ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñetti façon boo demee ci alfutuhatul ilahiya nga xam ne ñu ngi fay chara ibnu ajiba boobu mu def ci mabahisul asliya mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett la maanaam julli gi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy julli ñooy ahlu dalil wal burhan ñi nga xam ne ci ay tegtal la ñuy sukkandiku ñoom dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ koy julli nag ña ngay teewlu jëmmam ji sallallahu alayhi wasallam ci melokaanu doomu aadama su boobaa nag julli googu ca teewlu ga ñuy teewlu yàlla mën na leen a defal ñuy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay nelaw lu bëri ñu koy gis ci ay nelaw lu bëri gis googu ñu koy gis ci ay nelaw lu bëri nag mën naa dem ba ruuxam googu daal di tàbbi ci melokaanam ñu di ko gis jëhran yaqazatan la manaaman ñaareelu julli bi mooy julli gi nga xam ne ñoom dañuy yéene julli ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñ la ñuy tuddee ahlu shuhud ñooñu maanaam yàlla mën na leen a may ñuy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëri ñetteel bi nag mooy ñi nga xam ne dañuy julli ci leeru cosaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer gi nga xam ne mooy leeru cosaanam avant dara di am nga xam ne leer googu moo nekkoon ci xijaab ya ak yu mel noonu leer googu ci la ñuy julli ñooñ nag duñ tàqalikoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la kenn ci ñoom waxoon ne man bu ma tàqalikoog benn laxza benn moment bu ndaw ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek booye boo ngeen bañatimaa limaale ci julli di am na ko waxoon loolu bu mujj boobu nag moo gën boo fa mënee egg ñooñ nag ñooy ahlu shuhud wala iyaan min al aarifin ñi nga xam ne dañoo xam yàlla nga xam ne dañoo mos affaire yi egg ci foo xam ne bi maanaa kenn eggu fa nee na boobu nag moo gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu sayri fii jaw fil fara al fara maanaam rëbb bu lépp la ci ëpp solo mooy mi ngi ci biiru mbaam àll dafa rëy rëyaay boo xam ne bokk na ci rabu àll yi gën a rëy kon booy rëbb ba dajeek mbaam àll jaratul ngay wëri lëkk wala lu ko gën a ndaw yemal ci mbaam àll ba kon julli ñetti façon loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nag kon na nga julli ci moom moo tax bu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy aj ci loo xam ne du jeex wala yaakaar na ne dana durer lool nga xam ne julli googu yàlla dana ko nangu dana am doole mu ne maaran na xat dégg nga fii ak mi ngi jaayu azabatil baani mi ngi joowu azabatil baani dégg nga gattaxu baan dégg nga baan am nañu ko firee garabu niim am nañu ko firee tamit leneen waaye daal azabatil baan garabu baan riixu saban ngelawu saba fii ak ngelawu saba mi ngi yëngal dégg nga gattaxu garabu baan julli googu yaa na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa atraba ak fii ak mi ngi wayal mi ngi kontaanloo al isa giréemi mbéy mooy gileem yu weex yi xaadil isa aji jiital gileemi mbéy ya bi naxami ci ay way fii ak naar mi ngi yéeg ci gileem di ko wayal gileem boo koy wayal day kontaan fii ak loolu mi ngi am yal na julli ak mucc di nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hakaza dafa mel ni foofu la téere bi yam donte am na ay bayit yuñ ci yokk tiimuma ko fii nag mais ñu jéem a xool yan bayit moo ci topp dégg nga maa rannaxat azabatil bani riixu saban wa atrabal isa haadil isi bin naxami foofu la téere bi yam ci cosaan hakaza kon yeneen bayit yi nga xam ne ñoo ci dollee ko ay zawaid la mooy yi nga xam ne day gërëm saxaaba yi
di ñaanal yàlla mu gërëm saxaaba yi commencé ko ci Abu Bakar commencé ko ci Umar ni ki noonu tamit teg ci Ali ak Seydina Ousmane ñi nga xam ne ñooy xulafaawul arbaa mu ñaanal leen tamit yàlla gërëm leen bayit yooyu la ci teg ak i tamit présenté wax ne kon fii la burdu bi yem nga xam ne ay bayitam 160 la dégg nga di ñaan yàlla mu faj ci suñu aajo ci barke burdu bi kon loolu moo nekkoon li nga xam ne doon nañ ko jéemantu di jégalu borom xam-xam yi ñu doon seetaan ndax di wax te wóor na leen ñi lay seetaan am nañu la ci raw fuuf kooku maanaam xëy na gëneelu yàlla rek moo la mën a muccal kon mbooleem ñu ci juum yaa nañu ko yàlla jéggal mboolem loo xam ne aw na ci yoon yàlla na ko yàlla def yiw ak tuyaabo di ñaan yàlla ñu yàgg koo fekke yàlla fayal ñu tamit borom téere bi yàlla fayal ñu ki nga xam ne moo tax ñu xam téere bi mooy Seydil Haaji Malick radiyallahu anhu fayal ñu suñuy wayjur ak suñuy sëriñ haza wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu